mboolem ña bàcc woon la gan yàlla nañ taseeg lépp lu gën ci barke sëñ ba sanc la gan ak sëñ ba naal jumaay la gan mboolem ña bàcc woon la gan yàlla nañ taseeg lépp lu gën barkeb sëñ ba sanc la gan ak sëñ ba naal jumaay la gan yàlla nañ ko yeggale lu teel julli fa at yu yàgg lool bi jaaxi waari dil butoon barkeb borom dook ak la gan yàlla nañ ko yeggale lu teel julli fa at yu yàgg lool bi jaaxi waari dil butoon barkeb borom dook ak la gan te yàgg fa bay tool yu rëy yu ñëpp yéemu naan cey sëriñ bi yàlla na yàgg bay fi ardi xel koom ak la gan yàggu ñu ko sant itam ñu di fa làqe ay ngërëm ñaan gi ma ñaan yàlla na am barke borom dook ak la gan yàggu ñu ko sant itam ñu di fa làqe ay ngërëm ñaan gi ma ñaan yàlla na am barke borom dook ak la gan addi sëriñ Saliou auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki julli bokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen baalu xaq te di leen baal xaq mu mel ne nag ñoo ngi fii ci daaray Lagan ànd ak site bu naan Xelcom net bokk yi nga xam ne ñoo ko taxawalit ñëpp di doomi daara di doomi alxuraan it nag waaye seen yitte yëpp fas yéene jëmmal liggéeyu Serigne Saliou ak liggéeyu Cheikh Amadou Bamba may waajuram ak njaboot gi newoon ci daara ji ñu leen ciy ñaanal mboolem kuy yëngu ci wet googu yàlla nañ dem bay doon sa njiit ci barkeb Serigne Touba di bëgg lool ci barab bii ñu taxaw te taxawal fi mboolem dongab tarbiya ak mboolem ku sa yitte jëm ci yoonu murit mu mel ne dañoo ñëwoon ci ndigalal jëwriñ Serigne Fallou Kanji mi jiite Darou Maan gépp ak ndigalal Serigne Abdoulahat Njurul mi nga xam ne moo jiite ñi jëm si ci Lagan ñëpp bi ñu ñëwee di seet si tool yi ngir mën a xool nu ñuy def ba liggéey bi ñu dalin woo xam ne du jaaxal kenn ku ci nekk da nga dal ci anam bu baax te boo jógee it mën a jot liggéey bi ci anam boo xam ne du ànd ak coono moo waral sunu tànk yi bi ñu ñëwee ci daara ji la ñu jaar ci jëwriñ ci Serigne Khalil mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Cheikh Saliou mi moom daara ji mu boole ñoo ak Serigne Cheikh Fall mii ngeen di gis mu wan ñu mboolem barab yi fi tool yi nekk ak ni mu mel kon loolu mooy li nga xam ne rek moo waral jataay bi ñu ñëwal fi mbooloom yëpp ngir saytu rek nu liggéey bi mën a yembe ku nekk boo jógee mën a àgg ci barab ba nga war a dal te du ànd ak coono ñuy ñaan nag mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal addina rawatina ñu bokkal Cheikhul Khadim ñun de dañoo xamul lu gën a gaaw ci faj aajo ci liggéeyal Sëñ Tuubaa moo tax tool yi moom duñ ci amuk doyal te duñ ci am àpp yi nag waxtu wu nañu acca rek amul waajtaay te fii ñu toll nii nag moom waaj dañ ko war a weesu xam ne luy jot na ndax loo xam ne yaa ca waroon a ne sa giirug dund ñu woyefal la ko bu boo fa demee doo fa am ñeenti fan kon nag ñeenti fan yooyu war nga cee farlu te fàtte addina ngir xam ne li nga jëm nag mën naa jagal sa addina ak sa àllaaxira muy tool yi ñu tàbbi ñu ngi ciy tàllal boxal loxo bokk yëpp ginnaaw bañ ci soññee sunu bopp donte soññ ci kenn moom bëriñu waaye nag gis njariñ lu baax moom fàttalee ko dañ koy sañ ci waxtu nekk moo waral sunu kàddu yi ak it tënkoon sunu bopp ci jëfe ndigal bàyyi tere moo tax ñu tàbb ci tool yi te it sunu jëwriñ digal ñu ñëw saytal ko liggéey bi nan lay tëddee moo waral ñu ñëw nii ñu ànd kook jëmm yi ngeen di gis muy Serigne Khadim Lo di njiitul organisateur yi moom it mu ngi nii taxaw Serigne Papa Lay moo ngi nii di jàmbaar moom it Serigne Ibrahima Diagne mi nga xam ne mboolem lu liggéey bi tegee ci yoon rek ginnaaw yàlla moom la wala boogi lu ñu weesu man koo xam moom la mi ngi nii taxaw kii ñu ci wéttali mooy Serigne Khadim moomu ñu booleel ñu ngi ànd ak Serigne Saliou Jaxate it mi nga xam ne moom lii ñu def bu ko addina ma ne teg bët ginnaaw yàlla moom la yàlla na gën a barkeel loolu lii daal bokk na ci li ñu yëkkati woon ginnaaw ba ñu ñaanalee la ñu mujjee fa nu waroon njëkk muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mi ñu dimbale ba man fee def lu nu mën a ñëw moot liñ suñu liggéeyal Serigne Touba ñu ngi koy ñaanal mu sax te wér moom ñi mu àndal di liggéeyal Serigne Touba ñëpp ndax budutoon mooma lii danañu jafe kon nag bu ñu ko yombalee ñoo ngi koy ñaanal mu sax te yàgg koo def ñu yàgg ko fee fekk mu yàgg barkeel te murit yëpp yàgg cee jëlee ngërëmal Serigne Touba ndax liggéeyal Serigne Touba moom
mooy li nga xam ne mooy li munta ñàkk ci murit leneen lu mu mën a def rek mën naa ñàkk ci moom waaye liggéeyal Sëñ Tuubaa moom da koy wommatal mboolem li mu munta ñàkk te di ko wàññil mboolem li mu ragal moo tax ñu ngi ci woo bokk yi wëllëre yi waa biir réew waa bitim réew waaye nag rawatina ñi ñuy wax dongay tërbiye yi ndax ñoom day si li des seenu jamono seenu xel yëpp ci delloo njukkal Serigne Saliou la war a jëm te dara desu ci nag li dul Serigne bi li mu tegoon tànkam te ñu ko daan gis ñu fas yéene ko caa wuutu mooy ne ci àll bi jaamu yàlla di liggéeyal Sëñ Tuubaa di dimbale ndaw ñi tëlutoon i bokkam tëlutoon boppam doomi jàmbur yi ñu ko joxoon rek nu jariñoo moo doon yitteem loolee nag ñun suñ ci saxee ba mel nii ñu mel wala ñu xam ne kat wuute na noog ñu dul ñun te jëmmam ji rek a tax waratuñoo am jenn yitte ju dul la mu newoon ñu fas yéene caa faatu yàlla na yeex loolu daal maa ngi ciy soññi sama bopp te di ko fàttali bokki jullit yëpp di ñaan liggéey bi yàlla na fi yàgg am ñu yàgg fee ñëw di ko bàttali dem bàddali di dem bay ànd ak suñuy sët sëtaat te sunu borom dolli sunu wér te guddal sunu fan te sotti ñu xéewal yoo xam ne kenn ku nekk ci jëmm yi rek dana mën a financer mboolem li tool yi laaj ci financement nga xam ne daal duutuñu abbi kenn lenn lépp ci suñu biir la ñuy génne yàlla nañu ko yàlla defal ci barke barab bii ñu taxaw di barab bu yaakaaru nag ñu ngi tuubal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax li fi matoon a wax lépp Serigne Cheikh wax na ko xanaa da di ay kàddu yu ndigal rek ñoo ngi siyaare bu baax tey ñaanal sunu sang bi Serigne Cheikh yàlla saxal ko fi dëbb ko kàttan ba li mu am yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa suñu borom mottalil ko ñoo ngi siyaare bu baax a baax jëwriñu daarul Manaan gépp Baye Sall Sow di siyaare bu baax jëwriñu daara ji Sëñ Fàllu ñu ngi leen di siyaare bu baax Sëñ Ibrahima Sëñ Cheikh Serigne Khadim Sëñ Cheikh Fall ñu ngi leen di siyaare bu baax Serigne Saliou comme ni ko Sëñ Cheikh waxee rek ñoo ngi leen di sant bu baax ci nataal yi nga xamante ni bu ci àdduna jotee yéen a tax ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom saxal leen ci te fu ci nit di yegg tamit ñoo ngi ñaan ngeen yegg fa fu kawe seen jort liggéey bi nag liñ ci wax liñ ci waroon a soññee Sëñ Cheikh soññee na ko ci xanaa di fàttali ñi nga xamante ni ñoom lañ daan àndal rek ñu xam ni buñ daan waaj benn nañ waaj ñett te ñuy ñaan nag suñu borom defal nu tawféex ba ñu fekke ko ci jàmm ñëw ci jàmm delluwaat ci jàmm ci barke Cheikhul Khadim noo ngi soññ mbooloo mi yëpp di soññ suñu bopp ku ci mel ni waa télé bu bees ñoo ngi leen di soññ ñoom Sëñ Daam ak Sëñ Alaaji Géey ku ci mel ni waa kër ñoom Sëñ Moustapha Touré tamit ñoo ngi leen di soññ bu baax waa Ndaamaatu ak ñeneen ak ku ci mel ni Serigne Cheikh Ñang Mbàkke ñoo ngi koy fàttali di ko soññ bu baax a baax xam ni ginnaaw ñooñu lañ ci daan àndal ñooy suñu mbokk ak ñëpp ñoo xamante ni ay soppe lañ ñoo ngi leen di woo ci liggéey bi bu baax a baax di siyaari waa Daaru Manaan gépp nag ñu ngi sant bu baax tey tuub ci kàddu yi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu te di leen siyaari bu baax di ñaanal Serigne Cheikh mu yàgg fi te wér ginnaaw yàlla moom mi ne xiirtal ci def lu baax ak liggéeyal sëñ bi di ko jiital ci ñaan gi di leen ñaanal te di leen nuyu bu baax a baax ginnaaw bu loolu weesoo ñun ñaa xam ne ñun ñoo féetee ci daara ji liggéey bi ak si fii baaxu sëñ bi ak bëgg leen a dimbali mu daal leen fi indi li nga xam ne moo desoon ci liggéey bi ngeen ne ciy jàppale loolu kon den ko ci war di delloo njëkkal ndax bu ngeen ñëwutoon tamit ñun mën nañ kaa def waaye bëgg leen a dimbali maanaam ak bëgg lu baax ak bëgg liggéey bi yaatu looloo tax maanaam mu daal leen ciy indi ak kon loolu ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax ak bëgg noo dimbali ñun ñi ginnaaw bu loolu weesoo nag maanaam liggéey moom yàgg nañ di ko def liggéey bi nag dafa doon ñeenti xaaj yi benn bu nekk dañ kaa séddale ñu daal di jox kenn nekk bosam nga xam ne lépp buñ ko boolee mi ngi doon ci aw jiwu 20 tonnes ak juróom-benn léegi mu daal di nekk ñeenti wàll ñu daal di jox benn bu nekk bosam ginnaaw buñ ko liggéeyee nag ba mu agsi fii ngeen ñëw dinu ci dimbali loolu ñu ngi leen ciy sant te di leen ci ñaanal bu baax a baax a baax tool yi nag mi ngi féetee wetuk soow maanaam képp kuy ñëw ci liggéey bi rek moo xam loolu xam naa ne nag dana wuuteeg nam daa demee ndax ren moom yàlla dogal na yokk na bu baax a baax ba kuy ñëw mu waajal ko
nga xam ne du bokk ak bu mu daa ñëw nga xam ne day ñëw rek dem donte sax dañuy ñëw benn fan ñu liggéey ko dem maanaam dafa jar jox ko wàccaayam maa nga xam ne boo di ko defee am fukki fan tamit bu ko defee ñoo xam ne yow da nga kaa waajal bañ kaa yemale dikk benn fan dem ginnaaw bu loolu weesoo nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax tànk yi ngeen ñëw di seet si tool yi ak yi ngeen di delloo yëpp nekk ay ngërëm ay tawfeex di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo war a ñëw suñu borom teg leen ci yoonu jàmm lépp lu fi wut si ñu am ko amee nu sell ci barkeb Sëriñ Saliou ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax jërë ngeen jëf. salaamaaleykum mbokk jullit ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp kenn ku ne sa tur ak sa sant di leen jéggaluwaat si kàddu yi ndax wax moom daanaka dañ ko mën a wut te daanaka suñu jëwriñ ci Cheikh Diaw mi boo waxee rek day mat daal maanaam ñoo ngi fàttali mbooloo yi ñu daan àndal comme ni ko suñu papa lay waxee waa Xaye Mbayar ñoom jàmbaar lañ lool si waañ yi ñoo leen ko fas gannaaw ñu ñëw féetewoo lool ak képp koo xamante ni ñu ngi lay tàllal loxo ki ñu daal al ay bagage ak yu demee noonu yu mel ni transporteur tamit ñoo ngi leen koy fàttali ndax oto yi dana si am solo lool liggéey bi daanaka moom li si ëpp wàllum oto lay doon di ñaan sëriñ bi defal ñu tawfeex daal bañ àgg seeg jàmm ak salaam wàllum kii daal nañ ko daan waajalee daal tool yi daal waañ yeeg yooyu daal nañ ko daan waajee daanaka daal jekk na daal dëgg yàlla ñoo ngi xaar mbooloo mi daal te ñaan yàlla yóbbu ñu seeg jàmm lépp daal yemb na daal asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf mbokk yi ndeysaan mu mel ne ku dégg kàddu rek xam ne pas-pas dëgg la jëmm jooji mu di jël kàddu di sëñ Xaadim nga xam ne mboolem lii waa tool yi xéewloo ci loxoom la nekk mooy waajtaay te it ku ne xam ne mënut a ñàkk ci tool yi yàlla na yàlla barkeel te kàttanal ko ba mu mën koo jëf moom dong te it yàlla defal ko mbooloom yëpp mu mel ne lii sëñ Cheikh Fall doon leeralit muy lu am solo loo xam ne loolu rek a taxoon sëñ bi xotte àll bi ñoom ñu tàmbali liggéey bi ba mu àgg fii de mën nañ ko àggale waaye nag it sëriñ bi dafa namm ci ñoom seen i àll kawe ba fu ñu dem ëllëg lu fa lëj ñu mën koo lijjanti moo tax rek mu soxla ñu leen di gàttandu ci liggéey bi ngir ñu mën a wéyal seen àll yooyu yàlla na yàlla barkeel seen àll yi ba fu kàng gage ñu mën koo gàggante waxuma la ko xamul dara ci barke bi Serigne Saliou nii ko mbokk mi sàkkoo it mbokk yi ñëw day mel ne Lagan am na ñetti ñëwwaay yoon yoo xam ne képp kuy ñëw rek mën nga fee jaar bi ci njëkk bin gën a xam nag mooy nga aw Kolobaan aw Mbar aw Njenne ñëw ba tolloog daara ji am na raaran bu wàcc bi ci desit wetu njaaram gi mën nga fee jaare ñëw Gosaas ba tolloog daara ji wàcc bi ci desit mën ngaa jaare fu naan daaray Mbul waaye yaa ngi wàcce tëli bi Tiib am na tëli bu ñëw moom it ba Mbul diggante meeg daara ji daanaka it diggante bu gàtt la ci yoonu suuf am na looy xam ne da nga ci war a daw lu mat ay 5 kilomètres moom ngay laal suuf waaye li ci des lépp ci tëli ngay aw kon ñetti yoon yooyu daal maa des na cee jaare tàbbi ci biir tool yi bokk yi ñu waajal ko waajin woo xam ne daal na raw nañ ko daan waaje ni ko bokk yi waxee ndax tool yi dolliku na bu dollikoo nag sunu ndolleen la rek ndax barab bi moom guddi goo fi fanaan rek dana wuuteeg guddi goo fanaan feneen loolu yi moom leer nañu ñun ñii ndax leer nañu barab bu ay leer di ball la barab bu ay leer di tuuru la ci kaw ak suuf yëpp lay jóge foofee ne ku fi nekk te rafetal si yéene te sellal mën nga faa jëlee njariñul àddina ak àllaaxira yàlla nañu ko ci yàlla defal ñu ngi tuubal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah di wax le 25 la